ku fi dul lamp day ñukk rek lamp far rek moo daw ba teer. ak wàcce Ramadan gi di ñëw Lergui TV des gi na abonné fii ci Lergui TV te bés ko notification bi faral dara du rëcc suñu vidéo ak Lergui TV mën ngeen ñoo topp saa su ne ak jamono yi ne service commercial Lergui TV 76 507 44 76 150 79 04. ci barke ak ngërëm ak cant ñeel na Lamp Fall Cheikh Ibra Baye kuy rijaal danañ la sant naa la Fall yaa tax ñu tàbbi gaalu ngëm yaa wokk xol yi doon nelaw joxoñ ñu Bamba woo ca kaw xamal ñu fuñ di aw baraw ku làkk ngëm na lay gërëm yaa tekki ëmb bii ci daam yaa tas tasal ko def ko saam ba ñëpp mos ci tedd ngaam ku jot ci daam na lay gërëm yaa tekki ëmb bii ci daam yaa tas tasal ko def ko saam ba ñëpp mos ci tedd ngaam ku jot ci daam na lay gërëm yaa bankuloo suñ tànk yi yaa sëgguloo suñ doq yi yaa suufeloo suñ jëmm yi ci Seyxi Bamba ak waa këram yaa yulli poos yi ñàkkuloo ñuy ñàkk yow nga nuqiloo ñuy nuqi yow nga daanuloo leer yaa ngi fees xol yaa ngi gëm toxañ nga bët yi bañ na xiim joxoñ ñu Ahmad al Xadim naa góor a ngi ñëw leen te yéem yaa yéemu yéemu loo ko gëm Cheikh Ibra Fall da ngay rijaal Cheikh Ibra Fall da ngay kamal koo gis mu xiif nee nga ko ŋaal feesal nga koll yekki ñam suñ tooli xol yi yaa ko aar ba noppi ñag ko kenn du róor yow rekk yaa dal xel te wóor ñun wóolu nañ la jox la ngëm ku nanguwul ñun nangu nañ ku santulit ñun sant nañ ku diggulit ñun digg nañ ku gëmulit ñun ñoo ngi gëm ku réere ñun ginniku nañ ku teggi ñun dëgmal si nañ ku lay moyit ñun ñoo ngi gëm ku xamulit ñun ngoo ngi xam yaa ahla bahri géej a ngi yaa ahla barri sang a ngi yaa ahla naasi góor a ngi nañ na nguf ñun far ne nërëm jinne yi lamp baa ngi nii yéen nit ñi wéeru waaye ngi sukku si leen ne yéen a ngi ku nanguwul du am ngërëm siyaar si leen borom kamal siyaar si leen borom jamal siyaar si leen borom kamal siyaar si leen borom jamal borom jalal ju feesi xaal dox maa ngi nii ñëw leen dëtëm waa ju dëtëm feesi xikam fees ak ndam fees ak xolam waa ju dëtëm fees ak xikam fees ak ndam fees ak ndam nañ xool ci moom tey roy mbiram te jox ko xol yi nangu ngëm waa ju dëtëm feesi xikam fees ak ngërëm fees ak ndam nañ xool ci moom tey roy mbiram te jox ko xol yi nangu gëm dogal ba wéy na dem na kaw maam lamp sut na ñëpp kaw rawantewul daama sa raw limbal nangu dogal ci gëm dogal ba wéy na dem na kaw maam lamp sut na ñëpp kaw rawantewul daama sa raw limal nangu dogal ci ngëm allahu yàlla illa la sikar ko teg ca la ilaa allahu yàlla la ilaa sikar ko teg ca illa la mbootam ma lamp leew na la ngir moo ko daa sikari lim mbootum sikar mi ngi ci loxoom al ismul ahsaman ci moom ay fukki junni ñaar ci ñoom la daa sikar ci ay tuñam mbootum xasiida moo ko lëm moo boole sol ko cib dënnam ba daa ko tàggaleeg yëgam di tudd yàlla cib xolam kuy wër rijaalu góor a ngi kuy wuti sang a ngi kuy wuti ndox ak géej a ngi ku root si beesali ndabam amul morom ci fenn kii amul morom yàlla nañu tàbbi ci ruqam amul morom ci fenn kii amul morom yàlla nañu tàbbi ci ruqam yàlla nañu doon Baay Faal yu wér tey gën di farlu gën di xër tey fonk tey fóot ci suñ xol yëpp tër ban mën a tàbbi ci xolam yàlla nañu def Baay Faal yu wér tey gën di farlu gën di xër tey fóot ci suñ xol yëpp tër ban mën a tàbbi ci xolam yàggal fi làmp kii ñu yir a Seyxi Muntaxal Bachir te gudd fan te wér sawar ci barke Ahmad al Xadim yàggal fi làmp kii ñu yir a Seyxi Muntaxal Bachir te gudd fan te wér sawar ci barke Ahmadul Xadim Cheikh Jëmmu Fall yàlla na ko may ay leeri leer yu doodu fay ca fee mu jëm te loo ko may na yokk faw ba fa ñu jëm Cheikh Jëmmu Fall yàlla na ko may ay leeri leer yu doodu fay ca fee mu jëm te loo ko may na yokk faw ba fa ñu jëm alhaaji Xaadimul Xadim nay gën di yokk ak wéram akuk fanam akuk manam akuk amam akuk xamam asadu Xaadimul Xadim sëñ góore yàlla na gën di jëm ci lépp Ahmad al Xadim nañ yokk nañ bokk tabbi gaalu ngëm fii laa di xat mu tey dagaan man Ahmadul Lamin di ñaan limbal ci mam sawoon samaan ñu mucc am wérug yaram bi bismil Xadimi saamil xalqa fii Tuuba ma door saay ba yit way màggalug Bamba fii Tuuba dañuy sant ngir moo digle ak cant biir safar ne fukk ak juróom ñettay bisam bim ñu woo Tuuba bisum sant ngir sun set ci ak jaamu ay tubaab te muccal ñu may ñuy jàmm ñuy sant biir Tuuba sëriñ bee ko daa santaane jiital ca ay jëfam ne moo di bisam bis bi te mooy màggalu Tuuba ku mbégteem di say mbég del bégal gan ñi loo ci man ganaar jëm gëléem loo am rayal màggalu Tuuba te moom gee waral ñuy sant moo tax ñu dooni gor ku doon gor te am gor del teral màggalu Tuuba
demam gee ñu tee dem naari bay saf ñu weddi buur te muccal ñu may ñuy mbégte nañ sant biir Tuuba xuróoji bi rabbi màkka min qabli haksasin xuróoji li rabbi màkka min qabli haksasin la wax moom ne moo tax ñun ñu muccal ñu biir Tuuba li lee tax ba ñuy dàkku mbégam moom te nee mbégam ku koy dàkk dàkkal bis ba muy woote biir Tuuba ne aljana bis buy ñëw akay dem xamuñ ko fa ne bis benn fay xew foofa mooy màggaluk Tuuba ku daa fonk boobee bis ñu lay dolli may yu rëy ba ngay yéemu naa eskay di yem màggaluk Tuuba te eskay borom Tuuba amul ndenn moo fi man amul maas na ñuy wax naa ko yow yaa di sëñ Tuuba te lii kun bi kun moo tax ba ñuy xëy di gën di yéem ne jaw fal fara ñam waa nga ñuy togge biir Tuuba yemul fenn fu ñu yem ñoo fa yem foog na doy nañu la ngay bay fa rek ngay ngóob ca màggal ga am Tuuba lu roowul ci bis yi yenn yii teew fi ak yewey ne léppam de ay kiimaan la nañ sant jëm Tuuba murit yow jógal jóg jot na ngir jëm ca gën gi bis te séenoo ko ay mbégte teral gaa yi ñëw Tuuba ne penkoog la wër jëm soowu Saalum ba Murtani ku ne ñëw fi ngir santal Sëriñ Bamba fii Tuuba Italie France Allemagne Madina ki Makkata ne duniyaa ji kuy gëm Bamba day daw di ñëw Tuuba jógal waaj da fagguy ñam yu am yàpp soos ba doy te wis ceeb ba ay xumbal te taajal ko waa Tuuba te am mbégte tey yaatoo ko yaatal saxar kanam di ree kay bégal say gan li lay màggalu Tuuba kanet yee ki pom xaalak ananas yi wut ko teg yu xeetoo ki furweeg njoow yu xeetoo ki furweeg soow ñaral jox ko waa Tuuba kanet yee ki pom xaalak ananas yi wut ko teg yu xeetoo ki furweeg soow ñaral jox ko waa Tuuba li may wax de Seex Jóob moom bisab Bamba xam na ko ne berndeem ya lim nay xeet ya war màggalu Tuuba te santal sëriñ bii ndax bu dul kon demam gi tey ñu rëppeel suñuy jëf kenn du mos ñam ya biir Tuuba bu dul kon bisam bii tey ñu ngi weddi dëgg gi ñu ngi man ni tey raamal tubaab alku biir Tuuba amaat nañ yaqin tey jii ne sëñ Bamba moo ñu moom zimaamu wara asri la wax mooy borom Tuuba amul sikk yow yaa fi borom beeti tim nañu te wallahi kuy mos xam ne yow yaay borom Tuuba yemaat nañ ci kii jagleel ñu bëggëm nga muy safar dañuy sant màggal tey joxaat lépp sëñ Tuuba nawet yeeg suñuy koor nawet yeeg suñuy noor ak guddi ak bëccëg joxaat nañ ko kii tin ñëpp biir màggalu Tuuba notaat nañ sunu ruu jox ko kii moom ñi ñuy ñoñam te yàlla nañ fegal bokkaale kenn nag borom Tuuba notaat nañ sunu ruu jox ko kii moom ñi ñuy ñoñam te yàlla nañ fegal bokkaale kenn nag borom Tuuba màggal gaa ngi ñëw ak kattanam murit nan gaaw ne bis bee ka rëy màggal gaa ngi ñëw ak kattanam murit nan gaaw ne bis bee ka rëy màggal gaa ngi ñëw ak riir mu rëy ku fi sàggan mu jéggi la wéy màggal gaa ngi ñëw ak xel moo dal ku sa xel dalagul na nga way xetug màggal gi wër na ba daj ci Sëriñ Bamba moo bari may xetug màggal gi wër na ba daj ci Sëriñ Bamba moo bari may màggal gang sun ginnaaw riir di ñëw nan ñu gaaw leen a gaaw ba ma wéy nan ko gaawul a gaaw ba ma wéy ba defoo li la war yaa ngi moy ku fi saggan ba màggal gi wéy ba defoo li la war yaa ngi moy dem gi moo tax ñu doon dem gi moo tax ñu tol nii ñu tol bu dul kon moom dañ ñuy tër di rey dem gi moo tax dem gi moo nu musal ba ñoo raw moo ñu tee daanu kam mu gu rëy kon murit nañu daw sampu xel dajeg màggal gi moo jara xëy li ko dal ci gëléem ba ganaar ba ma nee loo ci am na ko rey li ko dal ci gëléem ba ganaar ba ma nee loo ci am na ko rey boo mënul na nga wër booli bool su ku xewlu ca bam doya doy boo mënul na nga wër booli bool su ku xewlu ca bam doya doy sant ak berne mooy la ca war ngir teeral cay ganam ñam yu doy dañuy màggal di bég ak ree luñ ci góob di ko gar duñu sooy mukk Bamba ko jëf duñu ñeetante duñ gisu ay dañuy màggal di dem ba ca biir aljanna li kërëy ku mu metti nga matt sa xef ba nga daanu si kam mu di say ku mu metti nga matt sa xef ba nga daanu si kam mu di say Bamba moo ko waxoon ca azal lu mu wax loolu am na ba wéy ñun murid santawat moo ngi ñëw ñun murid suntawat moo ngi ñëw du ñu wér mukk lu dafa wéy
jëf ci màggal gi mooy suñ tawat loolu lañ taltalun sos yu rëy murit ay ca leen ku ci jëf di nga am ndam lu rëy Bamba ne ku ci def ab dërëm tukkib géej ga ëllëg du la mooy lii ka neex may la kër def ca néeg di la jox añ ak reer bis bu xëy lii ka neex may la kër def ca néeg di la jox añ ak reer bis bu xëy dig la xéewal ba saa di taxaw ku sa xel màcc xam ne du jay wasalaam maa ngi tëj lu ko may xaal ji ñëw baa ma jooy maa ngi tëj te jébbal maa ngi ñaan ci doole Serigne Touba ku ko fekk fii teral ko yàlla Serigne Touba teral ci doole màggal maa ngi tëj te jébbal ko xalil ngir ne mooy buntub kii fegoo ay Abdul Ahad joxaane ko way ngir di sàkku ci moom xel mu rëy te nga may ñu ci xéewal ñu doy ba su dikkee ñu am luñ ci rey ma tëjaat te joxaat ko xalil ngir ne luñ man di wax du fi doy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ku fi dul lamp day ñukk rek lamp far rek moo daw ba teer ak wàcce Ramadan gi di ñëw Lergui TV des gi na abonné fii ci Lergui TV te bës ko notification bi faral dara du rëcc suñu vidéo ak Lergui TV mën ngeen ñoo topp saa su ne ay jamono yi na service commercial Lergui TV 76 507 44 76 150 79 04